bismillahi fini agala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen ndokkeel ci àjjuma ju tedd ji tey del siwaat ci seen émission bi ñu tuddee Sàkku Tiyaaba ci seen bi ñu tuddee Kër Ñang TV te di leen ñaan ngeen yokku abonné yi ngeen di def ak li ñu seetaan njariñ rek ngeen ciy jëlee. tey nag li ñuy fas yéene waxtaanee mooy xew-xew bi nga xam ne moo xew ci dëkk bi fan yi te mooy yëngatu yi amoon ci dëkk bi. tey nag ñu bëgg a waxtaanee ormay Touba ak li tax sëriñ bi santoon Touba. suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. képp koo xam ne lu yàlla ormaal màggal nga ko te ormaal ko loolu aw yiw rek lay nekk fa boroomam, mooy aw yiw rek la ko ci yàlla di bindal. mu waxaat ci ak kay nag koo xam ne dangay xotti ormay lu yàlla ormaal, mu wax ko ci àqay ku xotti ormay màkka ne wa man yurdi fiihi bi ilhaadin bi zulmin nusiqhu min azaabin aliim. képp koo xam ne danga fay nam ma jeng jëm ci ak tooñ na ko wóor na suñ borom dana ko mosal mbugal mu méttee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér ne inna ibrahima harrama makkata wa daha laha wa haramtul madinata kama harrama ibrahima makkata wa dahawtu laha fi muddiha wa saahiha mislama daha ibrahima alayhi salaam li makkata. mooy Seydina Ibrahim dafa ormal Makka bu ñaan yàlla ñaanal dëkk ba yàlla ak ña fay dëkk, may itam ma ormal Madinatul Munawwara ñaan yàlla dëkk ba ak ña fa yàlla di dëkkal ni Ibrahima ormalee Makka noonu laa ormalee Madina. mbokki jullit yi ñu wax ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa tànn barab yi, daf ci am barab yum tànn gënal leen def ñi gën yenn barab yi. ku ne xam ne Makka Madinatul Munawwara ñoo gën ci mbooleem dëkk yi ak suñu dëkk bu tedd bi ñu nekk di Touba. ni nga xam ne noonu la tànnee leen ci nit ñi gënal leen ci yenn ci nit ñi. ku nga xam ne Seydina Muhammad moo gën mbooleem nit ñëpp. ni nga xam ne noonu la tànnee jamono yi gënal ko ci mbooleem jamono yëpp. ku ne xam ne na jamonoy weeru koor moo gën ci mbooleem jamono yëpp. noonu tamit noonu la niki noonu dëkk bii ñu tuddee Touba suñ borom xéewale na ñi fi dëkk boole ko ci dëkk yi nga xam ne ñoom la suñ borom tànn gënal leen ci mboolem dëkk yëpp. loolu nag mi ngi amee ci ñaanu Seexul Xaddim bi nga xam ne moom la ñaan ne wajahalu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina lakka walil maahi sani. yow suñu borom sama dëkk bi Touba yàlla na nga ko def mu bokk ci dëkk yi nga gën a sopp ci suñu suuf si ñu nekk. suñu Sëriñ Touba radiallahu taala anhu ñaan na boroomam lépp loo xam ne dana mën a indi sahaadatu daarayni te mooy texe ak àdduna ak àllaaxira rek ci xëstigaam gu siiw gii ñuy wax Matlabul Fawzayni ñaanal na ci boroomam ñi dëkke Touba lépp lu leen mën a indi lépp lu leen yi tax ñi am tax ak àdduna ak àllaaxira ñaanal na leen ko ci xasida googu ñuy tuddee Matlabul Fawzayni. kon nag liy war ci ñi dëkkee dëkk bii di Touba mooy ñiy jëf ak a wax luy tax loola sëriñ bi ñaanoon mu mën a am. jéego bi ci njëkk nag mooy nit ku ne war nay sàmm gu mat sëkk ci fexee jublu li tax sëriñ bi fondement woon dëkk bi, li tax sëriñ bi sancoon dëkk bi mu jublu ci loolu mooy jéego bi war a njëkk. te li tax sëriñ bi sancoon dëkk bi mooy jaamu yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam ne dëkk bi orma ji mu am ci mbooleem orma ji nga xam ne moom la am ràññi ko ci mbooleem dëkk yi ci des. loolu moo tax sëriñ bi xiroon ci dëkk bi lool ci sàmm warma ji. xalifa yu ko fi wuutu tamit ñoom tamit xiroon ci lool ci sàmmale ko warma jooju. bokk jullit yi nag yi ñu gis ci fan yii ci ay xew-xew mu xew ci fan yii ci Touba ñaari fan ak ñett yi weesu, loolu dafa waroog li tax sëriñ bi sancoon dëkk bi te mooy jaamu yàlla ci sunu dugg sallallahu alayhi wasallam. waaye li ñu ci gis mu wuuteeg ay teggin di xotti ormay dëkk bi, mbokk yi loolu jékkut jaadowut ci ab jullit rawatina ci ab murit. jaadowut ci képp koo xam ne mooy yëllut ci képp koo xam ne dana warmaal boppam rawatina nag ab jullit boo xam ne day sàmm diineem ak ngoram.
rawatina nag murid boo xam ne dafa fonk ab sëriñam tey sàkku ngërëmam li xewoon fan yi dëkk bi ci Touba ci ay xew-xew jaaduwut ci murid bu mel noonu murid boo xam ne daal fonk na ab sëriñam tey sàkku ngërëmam li xewoon ci fan yi jaaduwut ci moom mukk te mbokk yi nag ñun ñëpp man nañu xam muy kilifa yeeg njaboot yeeg ñëpp ku ci ne war ngaa xam ne responsable nga moo xam bu jege nga wala bu jegewut waaye li mu ci war a doon responsable nga ci li xewoon fan yii ñi nga xam ne nag dañuy dox ci dëkk bi doxin woo xam ne sëriñ bi sancoon dëkk bi gërëmu ko ñooñu nañ wattandiku fitna fekk leen ca loola ñuy def nañ ko wattandiku bu baax a baax wala mbugal mu metti fekk leen ca loola ñuy def nañ wattandiku fitna mën na leen caa fekk wala mbugal mu metti mën nañ caa fekk ndax ñi nga xam ne am nañu cër dara ci xam seen diggante ak seen borom te amul ràññiku ñoom ñëpp xam nañ ne képp koo xam ne dangaa nuur ci li wuuteeg ndigalu sëriñ bi ak ay xalifaam ci dëkk bii na ko wóor ne ak fayam dana ko gis fay goo xam ne moom dong nga koy wéetoo kenn du ko ca xatal mooy kenn du ko iñaanee lu tax loolu du mën a am fokk loolu day am ndax sëriñ bi moo ko ñaan ci dëkk bi moo ne woon wa maskani salli minal fujaari wa am noonu alal ahli bi maa in jaar yow suñu borom sama dëkk bi yàlla na ko musal ci mbooleem ay kàccoor ak i saay-saay ak kuy def lu dul suñ noonu te nga xéewalee ndox muy daw ni yàlla nangoo ñaan googu nag ku nga xam ne Tuubaa du ñu fay ndox du ñu def dara ndox maa ngi ne baawaan kum neex naan kum neex tijjib rëbi na te loolu lépp doo ko ci fayante ni yàlla nangoo ñaan googu te ba ko sëñ bi ñaan jàppoon nañu loolu muntaam ni mu nangoo ñaan googu nag loolu lañ jàpp ne mbooleem yeneen ñaan yëpp nangu na ko niki yàlla musal dëkk bi ci mbooleem kuy def lu dul noonu ana lan moo tax sëriñ bi sañcoon dëkk bii di Touba mbokk yi weesuwul rek lu dul jaamu yàlla te teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci taxoon sëñ bi sant dëkk bi te mooy am iraada te mooy bëgg yàlla jublu yàlla loolu mooy jubluwaay bi njëkk ndax sëriñ bi moo wax ne wal takfi anni kulla shaxsin lam yarid wajhaka fasrifu sarihan istari yow suñu borom képp jëmm joo xam ne bëggut lu dul yàlla nang ma ko fegal nanga ko soppi ci lu gaaw mu génn sama dëkk bi moo xam day faatu moo xam day génn dem faneen ba ko ñaare li taxu sëriñ bi sañ ci dëkk bi te mooy tërbiya yar ak xam-xam ak yi taxoog ñoom ni ki xalaat ak dégg-dégglu ak jéem a jëm ci yàlla mu wax ne wajaxalu dahban maskana tahallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi wa maskana irshaadi wa tahallumi wa maskana taswibi wa tafahumi te mooy suñu borom suma dëkk bi yàlla na nga ko def muy dëkkub xam-xam dëkkub xalaat dëkkub dégg-dégglu dëkkub jub ak jàng ñaan ma koy wax bokk na ci tax sëriñ bi sancoon dëkk bii mbokk yi du lekk du naan du ay oto yu rafet du ay 4x4 du ay immeuble du dara waaye li tax mu sanc ko mooy lii ma waxoon te mooy iradatullah bëgg yàlla jàng yaru ba ca tegu mooy jaamu yàlla ak meññat te jaamu yàlla ka suñ ko waxee mooy meññatum xam-xam moo xam ne dafa dëppoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi waxoon ne wajaxal binaa hilmin wa hamalin bi sunnatin wa hilmin wala tasbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa hakim yow suñu borom sama dëkk bi yàlla na ko defal muy dëkku xam-xam ak jëfe xam-xam te teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lewet da nga saxal fi mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróomi waxtu ne du dakk ba faawu loolu mooy sababu ku ne xam ne ne bi xew-xew bi amee fu jàkk yeeg jumaa yeeg foo dem boo dem fi ñuy jaamoo yàlla tëj nañ ko waaye dëkk bii di Touba sëriñ borom musal na ko ci loolu ngir ñaanu sëñ bi mu waxoon ne nanga ko taxawal mbooloo muy saxal julli juróomi ñoom alhamdulilahi rabbil alamin waxtu ne ñu ngi fi daan joxe waxtu juróomi te ñaanu sëriñ boobu moo ko waral ngir bokk ci nga xam ne moo taxoon mu sanc dëkk bi bokk ne yi taxoon mu sanc dëkk bi mbokk yi te mooy rek lépp looy def nga dëppale ko sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wahab lana axsa lasi ataana wa tarka maan fihlihi nahaana xataa yakuna kulluna fil xarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat yàlla nag ñu lépp loo xam ne yónnente bi andil nañu ko yàlla nag ñu may ñu jëfe ko lépp lu ñu tere yàlla nag ñu may ñi bàyyi tere booba ba mujj suñuy yëngatoog suñuy dal lépp na nekk roy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tax sëriñ bi sanc dëkk bi mbokk yi mooy alxayimul axlaaqiya te mooy jikko yu baax jikko yu am xiima jikko yu am waloor te mooy jikko rek ku ne xam ne li xew jamono yi wuute naag ab yar wuute naag jikko yu rafet wuute naag
nite sax wute naa nite rawante naa ak ab jullit wala koo xam ne da ngay wuyu ab taalibe moo tax mu waxoon wa daara ixlaasin wa sidixin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa yàlla na ko defee muy dëkkub sellal ak dëkkub dëggu ak sàmm ak dëkkub sunna ak dëkkub mucc ci bidaa mbokk yi ña xam ne li xew fan yii ak li ko sabab te mooy xew-xew yi ñu bari di jàmbat ne li ko waral rek mooy xiif ak mar ak jafe-jafe yu dund mbokk yi li ñu war mooy ñi jéem a ñun tuub dellu ci yàlla comme ni ko Serigne Mouhamadou Mountakha waxee woon ndax dara mënuñu cee génnee lu tuub delloo suñu bopp ci yàlla rek moo ñu ci bañ a génnee ndax lépp lu ñu dal ñoo ko fàggu ci suñuy loxoy bopp loolu moom muy leer na wa maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kasiir suñ borom ne lépp lu leen dal na ngeen xam ne yéen a ko fàggu ci seen loxoy bopp te yàlla kat jéggal na leen lu bëree bëri doog leen a jàppee tuuti waaye suñ gëmoon nañ war a gëmee dëgg tuub dellu ci yàlla mbir yëpp day baax mbir yëpp barke day wàcc xéewal day am kenn du jàmbat dara wala wa anna ahlal xuree amanu wattaqaw la fataxnaa alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bimaa kaanu yaksibuun mu ne suñ borom nee na dëkk yi suñu gëmoon wéetal yàlla jox yàlla àqaam jox ko cëram suñ borom dana leen tijjal ay barke mu bàyyi ko ci asamaan ak suuf waaye dañoo weddi jaar fañ fu ñu war a jaar suñ borom jàppee leen seeni jëf mu waxaan ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xaffaara yursili sama aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara tuub leen dellu ci yàlla su ngeen ko defee rek suñ borom dañ leen jéggal dañ leen wàcceel ci asamaan ndox mu bëri dañ leen jox ay doom ak i alal mu waxaan ne wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili sama aleykum midraara wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum wa laa tatawallaw mujrimiin yéen nit ñi tuub leen dellu ci yàlla su ko suñ defee rek suñ borom dañ leen wàcceel xéewal dañ leen wàcceel taw bu bëri dana leen dolli kattan dañ leen dolli kattan ku ne xam ne jamono yii ne kenn ku ne rek yaa ngi jaaxle ci sa bopp jàpp ne lu ne rek état moo la ko teg wala lu ne sa morom bindee fa waaye état di fut dara kenn di fut kenn dara lépp lu mën a xew ci kur àdduna yàlla moo ko def waaye nit di fut dara suñ borom sëñ bi wax ne ci Masaalikul Jinaan ne inna lasi yuulika manhan aw darar fa huwa ilaahuka taxaalaa laa busar kii lay jox ak a xañ kii lay lor ak di la xañ ak di la jox mooy sa borom waaye mbindeef moom mënu laa xañ mënu laa lor ndax mënulu boppam dara bay mënal kenn dara kon rek li ñu ciy génne ci yu mel nii mooy muñ rek ndax wala innamaa yuwaffa saabiriina ajrahum bi xayri hisaab te yonente bi nee na woon maa yusiibul muslimu min nasabin wala wasab wala hammun wala husnun wala asan wala xamun hatta shawkati yushaakuhu illa kafara allahu biha min xataayaahu ab jullit lu ko mën a dal lu mu tuuti moo xam coono la moo xam ab xiif la moo xam tawat la moo xam njàqare la moo xam lor la lu mu mën a doon ba tey ak dégg gu ko jamoon sax mu neqari ko rek lu dul suñ borom da ko caa mu muñ ko te yàlla tax lu dul rek yàlla da ko caa faral ay ñaawteefam kon nañu muñ te sant yàlla te santalee Serigne Touba yàlla te dellu ci suñu borom ndax sëriñ bi kat mas naa dajale mbooloo mi jiite leen génn julli ak yoor ca njaareem ne leen da ngeen ci yéene tuub gu sell ba mu noppee mu ne leen digal naa leen tuub gu sell waxtu ne ak jamono ji ne lépp lu ngeen bëggati mu jafee leen na ngeen tuub dellu ci yàlla rek yàlla dañ leen ko jox na ngeen ko bëggee lépp lu leen naqareet seen bopp waaye lépp lu ngeen sibati neexu leen mu jafee leen te mënu leen ca dara na ngeen tuub dellu ci yàlla suñu ko defee suñu borom dana dox seen diggante ak loola te du ngeen ci am benn coono ne bu leen di tooñante bu leen tooñ seen bopp tooñ yàlla nag mooy bàyyi ay tereem tooñ yàlla nag mooy bàyyi ay ndigalam ak def ay tereem te yàlla dafa doylu soo ko tooñee day waral mu delloo la sa jëf mbindeef nag moom dafa ñàkk soo ko tooñee day waral sa jëf yu baax ñi jël ko delloo ko soo ko amut ñi jël ay safaanam ëmb la ko te ku ne xam ne yi xew jamono yi ñi yàq alali jàmbur di toj di taabali jàmbur yi pono signalisation yi newoon ci télé bi yëpp ñu yàq ko loolu ku ne xam ne tooñ la tooñ benn mbindeef yi la tooñ askan yëpp la ndax yenn yi askan yëpp ko moom te ku ne xam ne tooñ moom dafay juddoo mooy bu ëllëgee ak fayantoo rek kon daal nañ xam ne li ñu mën a génne ci jafe-jafe yi ñëw du état du kaneen suñu jëmmi bopp la kenn ku ne xisaab sa bopp xool sa bopp yow yaay kan sa digganteeg sa borom yaay kan sa digganteeg sëriñ bi te jéem a tuub jéem a seetal sa biir ak sa biti
suñ ko defee rek jafe jépp yi danañ ci génn comme ni ko sëriñ Mouhamadou Mountakha waxee kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi fiini adala yàllaw sawi baqa abi bi fiika yàllaw